xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ismaïla Madior Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien ministre de la justice ci régime président Macky Sall le 21 mai 2025 bi ñu génn ginnaaw bañ ko placé sous contrôle judiciaire daal di koy takkal ak bracelet électronique ba noppi daal di koy assigné sous résidence di ko doon toppee détournement de deniers publics ak corruption bu toll ci 50 millions de francs CFA. kookee ci fan yi ñu génn am na ay xibaar yu fësoon jëmale ko ci dossier bi. si li ni mel daa amoon ay taskati xibaar yu bëri yu fësaloon ko ne kii di Ismaïla Madior Fall ci coowal corruption boobee ñu koy toppee ci réewu Sénégal te mu toll ci 50 millions de francs CFA. kii di Ismaïla Madior Fall yoonu réewu Sénégal daal dina koy setal ba mu set wecc ndax corruption boobee ñu ko doon tiiñal xaajul ba koy daal di amal. li ni mel nag daal dinay sabab kii di Ismaïla Diallo di kenn ci ñi nga xam ne député la yu ñu daal di tànn ci biir haute cour de justice ngir ñu daal di àtte kii di Ismaïla Madior Fall daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Ismaïla Madior Fall ba tey dossier bi ñoo ngi koy daal di càmbar di ko toppandi. mais ba tey ay enquête ñoo ngi koy amal jëmale ci dossier bi ndax dossier bi dafa nekk en instruction donc kii di Ismaïla Madior Fall li ñu ko toppee ci réewu Sénégal te muy akub corruption bi mu daan amal ba mu daan nekk ministre de la justice ci réewu Sénégal jëloon lu tolloog 50 millions ci collaborateur am bii di Cheikh Gueye ngir daal di tabax akub centrale de contrôle pour bracelet électronique yi que ne ba tey dossier boobee moo ngi en cours te chef de charge yi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndodd kii di Ismaïla Madior Fall ba tey ñoo ngi ko teg ci ndoddam ndax dossier bi vidé guñ ko définitivement maanaam ba tey kii di Ismaïla Madior Fall waxuñ ndax daal di nañ koy setal ci dossier boobee wala kookee dañuy jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.